nettali jamonoy Fatou Ndiaye xaajub ñaareel bi. marax gaa ngi dugg picc yaa ngi naaw ci jaww ji ngir dem tëddi. asamaan saa ngi nekk ci diggante xonq ak mboq. jant bi rafet lool ndax melokaanam dafay niroog ak ngalam. jataayu Oustaz Cissé bi jeex na. nit ñi tasaaroo nañu. ñi fekke woon waxtaan wi ñépp am nañu lu ñu seetlu ci Oustaz bi ak kii di Fatou Ndiaye. man moom dinaa leen nettali la woon démb ak tey jii Fatou tàggoo ak xelam. waaw ba ñu nekkee ci jàngu bu kawe ba ca Ndar Fatou léeg-léeg da daan jàngi niki yeneeni jigéen ci Oustaz Cissé. dañoo fonkoon xam-xam lool. Fatou nekk ku ndongo yi te gët ndax jonga maam. amaana sax su nekkul woon sab xarit dinaa ko yeggali nekk ci sama biir xol. moom ndaw si baax na yaru na te tabe na. jamono jooju la ko sëñ Cissé defoon moomeelu boppam maanaam as ndawam. ñuy dund ñoom ñaar mbëggeel. Fatou ji na ko yar ak teraanga. li tax nag bi mu wéradee gis Oustaz bi bëgg a raay sikkim bi xëy na sëñ Cissé ko tamaloon ndax dañu daan gisee fu kenn dul nekk. ci noonu guddi gaa ngi dugg. maa ngi génn di doxantu yore sama kurus ngir yeggali sama werdu. may dox ba ca yàgg dégg baatu Fatou bi ci ab ruq muy wax ju doy waar ju kéemaane lool. naka laa yër seen ko mu toog ak kii di Oustaz Cissé. ma dellu gannaaw tàmbalee déglu waxtaan ju kawe ji. ndeke dof mat naa bàyyi cim réew ndax lii Fatou Ndiaye di génn ci làmmiñam du waxu nitu neen. aji nettali ji di Abdoulaye Seck kaddu Kajoor voix di Kajoor. di leen dig daje beneen yoon ci xaajub ñetteel bi.